xam naa dañuy jox sëñ Mbàkke Abdourahmane mu nuyoo ñu ànd ak moom ci liggéey bi sëriñ bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ok ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziar sëriñ Thierno ñu ngi leen di nuyu sëriñ Abdou Khadir mbokk yi ñu ànd yëpp waaye di nuyu it sëriñ Abdul Ahad Bousso mi nga xam ne moo baaxoo ànd ak ñun ci jataay bi di siyaare mbooleem kilifa yi di siyaare Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafisahullahu taala wa raa di nuyu baax al imam sëriñ Afiya mi jiite daairatu muqaddamatul xidma ak mbokki daayir yëpp rafetlu seeni taxawaay ci liggéey bi di jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñu ngi yittewoo jataay yi ngir bëgg a xam seen diine ñaan sunu borom boole njëriñ. jërëjëf sëriñ bi ci ubbeegu am solo googu xam naa laaj bu njëkk bi mooy mbokk mi day laaj ne dafa nekk fële ca bitim réew waaye saa yoo xam ne waxtu ajjuma jot na dañuy def effort ngir man di ko julli waaye mel na ni barab booba amut fu mën a julli ajjuma muy wax ne ndax fan nekk ñoom danañ mën a yëg ca kaw terrasse ba su fekkee ne mat nañ mbooloo mu mën a julli ajjuma ndax suñ ko jullee dana dagan ci ñoom wala déet ak lan la lislaam wax. ok jërëjëf sëriñ Thierno ci madhabu imam Malik bi ñu nekk de moom ajjuma dee su ko jullee ci ak ndànd fay-fay ci barab bu ñuy tudde jàkk lañ koy jullee dañ koy tabax ngi bu nekk jàkk bi ñu desit ñu xam ne ak nit bu tukkee nekk fu mu dëkkul ajjuma du ko war lu dul ne daa war waa dëkk ba kon bu fekkee ay jullit yu fa dëkk am nañ fa bañ am jàkka yu fa julli boo ñoom ajjuma day war ñoom ña fa nekk ay muqimoon waaye bu nekkee foo xam ne ña fa nekk duñu jullit amuñ jàkk nañ jàpp ne ñoom ajjuma warul leen ndax muqim ajjuma du ko war lu dul tabaan li ahlil madina day war waa dëkk ba door ko warale moom kon bu fekkee daal jàkk am na fa waa dëkk ba fa nekk di ay jullit dëkk fa ñu am fu ñuy jullee ñoom ñe ne foofu mën nañu war na leen julli suñ fa demee xaj fa baax na buñ fekkee ñu julli ba noppi ñu julli tisbaar amaa nag di dajaloo ci benn bayal boo xam ne dara téemu leen di fa julli moom bu dee ci mazhab Malik fu mel noonu dee su fa julli ajjuma. jërëjëf sëriñ bi ci leer yu am solo yooyu beneen laaj mooy kii dafa amee bor waaye am na yéene fay ko waaye am na coono yu bari ngir mën a fay bor boobee fara nag am mbokk moo xam ne daf ko jox bii Màkka ndax demam Màkka googu dana wér wala day fay bor ba doogu mën a dem sëriñ bi. waaw xam nga bor moom dañuy bëgg nit ki bu ko amee te muy bor bu teew kooku dem Màkka waragu ko ndax mënagut bu fekkee ne su fayee bor bi jeexal dem Màkka waru ko te nag dañoo war a bàyyi xel ne dem Màkka ak jaamu yàlla la du aada ju ñuy dundal jaamu yàlla ki ko mën lañ ko sant kon ki ko mënut bu forcé di ko def rek am na leen lu ci nekk lu bokkut ak yàlla kon jarut nit ki di ci sonal boppam ba di gàddu ay bor ngir bëgg a aj Màkka kon bu fekkee amee na ay bor daal bor yoo xam ne seen dig ak seegut moom dañuy wax nit ki tam xam ne aj gi du yàq dara ci du tee mu fay ne war a faye kooku sañ naa yori bor di aji wala mu tàggu ko ameel bor mu bàyyi ko loolu lépp nag mooy bu dee alali boppam waaye bu fekkee nag keneen nit moo ñëw nda ko daa bëgg nga ñëw aji kooku sañ naa aji ndax du alalam nit a koy dimbale te mën naa la mu koy dimbalee dimbale wu ko ngir mu fay borom du ko dimbali ngir mu aji boobaa nag mën na ci aji waaye li ñu doon tere kay mooy mu dajale alalam au lieu mu fayee ko bor bi mu ne da koy aji ko comme bu bor bi di teewee da ko war a fay bu desalee lu aj war mu door a ñu door a xam ne aj war na ko. jërëjëf sëriñ bi ci leer yu am solo beneen laaj bi mooy imam bi day julli commencé ci alhamdulillahi rabbil alamin maamul yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam di sàkku mu commencé ci bismillah mbokk mi di laaj ne diggante wax bismillahi rahmaani rahim doog wax alhamdulilah wala commencé alhamdulilah lan mooy seen différence ñoom ñaari kii yooyu. ok jërëjëf sëñ Thierno xam nga ci mazahib yi wuute daa am ndax bismillahi rahmaani rahim aaya la ci fatiha wala déet day ci mazhabu Malik liñ jàpp mooy bismillahi rahmaani du aaya ci fatiha alhamdulillahi rabbil alamin la tàmbalee ghayril maghdubi alayhim mooy aaya yu mujj jëm ñooñu bu ñuy julli bis alhamdulilah ñuy tàmbalee te am na ay hadis yu ci rotit nag ki sax nga xam ne yonent yàlla Muhammad alayhi salaam Abu Bakrin Omar bu ñu daan julli alhamdulillahi rabbil alamin lañ daan tàmbalee teewut nag am ñu wax ne
yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim da ko daan yelu wax yu bari am na ci ba ci masab Malik bi li ci mashhur mooy alhamdulillahi rabbil alamin la ñuy tàmbale julli donte am na ci biir masab bi ñoo xam dañuy tàmbale bismillahir rahmanir rahim kon loolu du lu am solo waaw lu mu ci def rek ndax ay woroomi xam-xam wax nañ ko ci delloo nañ ko ci ay gëslaay lu ci nekk mën naa nekk kon loolu wóorta nekk lu wóotale nit ñi mu daal bu fekkee ne ñi jiite ñëpp ñoo taamu loola mu def ko wàññiwul dara waaye ñoom itam nañ xam ne moom bu taamul alhamdulillahi rabbil alamin it du tey seen julli mi it baax na insha allahu taala. jërëjëf sëriñ bi ci leer yu am solo mbokk mi dana saa yoo xamee ne dafa nekk ci julli rek day bari lu muy fàtte maanaam di jaawale rakka yi muy laaj loolu lan la ci lislaam wax ak lan mooy àtte bi nga xam ne moom la ci lislaam dogal. waaw bu dee nit koo xam ne dafa day jum lu bari. kooku la ñuy tuddee mustankih nga xam ne saa bu julli daal dana jaawale ñaata rakka la am. kooku dañuy wax ne buy sikki sàkkaat yi na jàpp li gën a bari maanaam buy sikki sàkka diggante ñaar ak ñett lay jàpp. loolu mooy safaanu ki nga xam ne sikki sàkka da koy gaar rek léeg-léeg waaye du bëriwul lu mu koy daal. kooku saa buy sikki sàkka ñaar la wala ñett day jàpp li gën a néew. te bu noppi mu sujud ba'da salaam ki nga xam ne loolu daa mel ni jàngoro ci moom. dañ koy wax ne ko bu sikki sàkka te bu mu faale na jàpp li gën a bari. te bu jullee ba sëlmal mu sujud ba'da salaam. jërëjëf sëriñ bi ci leer yu am solo mbokk mi day laaj ne dafa am benn waay boo xam ne suñu borom da koo dénk alal muy génn asaka waaye nee na asaka jooju muy génne am na doom joo xam ne am na maanaam xam naa dafa sëyi feneen ci geneen kër mu ne ndax su ko génnee dana ko mën a jox doomam jooju jigéen jooju ndax aajo woon na ko lan la ci lislaam wax. doom ju jigéen bàyyi ma ko war a dundal. ba muy am borom kër ba wéet ak moom te man koo yor. mu door a wàcc baayam war borom kër bi. waaye nit su mayee doomam borom kër boo xam ne loxoom jotul ginnaawam. dund doom jigéen ñi wàccugul bàyyi. kon même bu ko mayee moo war a wéy di ko dundal bu fekkee borom kër bi daa man dara te doyut. lam man lay def la ci des bàyyi ma ko war a mottali nit nag boo ko waree dundal waroo ko jox asaka kon doom ju jigéen dees ko jox asaka boo xam daana ci sa kër wala daana ci néegu sëyam bu fekkee ne fa muy sëy borom këram daa amut lu doy lu mu ko jox su boobaa yow yaa ko war a dundal yow mi bàyyam bu manqué la manqué yaa ko war a jox kon waroo koo jox asaka bu fekkoon nag borom kër bi am na kon boobaa borom kër bee ko war a dundal kon boobu tam warul ko jox asaka. jërëjëf sëriñ bi ci leer yu am solo yooyu mbokk mi day laaj dafa am xeeti application yu bees yoo xam ne dañ koy mën a tudde carte nga xam ne ñaari mbir lay doon yoo xam ne dañ lay tegal ne su fekkee ne jàpp nga li nga xam ne moom lan la tegal mën ngaa gañe xaalis muy laaj loolu ndax am na ñoo xam ne nag dañ ko ñoom loolu seen liggéey la muy laaj ndax ñiy def loolu ak ña cee liggéey alal jooju ñuy gañe ci loolu dagan na wala déet ak lan la ci lislaam wax. waaw su fekkee ne dañ lay wax ne da ngay joxe nangam boo gañee am lu bari loolu mooy carte moom mooy da ngay dugal tuuti am lu bari loo xam ne dafoo effort bu tax nga am ko ak nuñ ko mën a tudde nag te carte nag dafa bokk ci xaraam rijsun min amali shaytaani fajtanibuuhu la borom waxoon innamal xamru wal maysir wal ansaabu wal azlam yooyu mu dajale woon rijsun min amali shaytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflihun bu ngeen bëggee taxe day ni bàyyi yooyu kon carte daganut liñ ci jëlee alal ju xaraam la ña koy organiser ak ña cee bokk ñëpp luñ ci mën a jëlee ci alal ju xaraam la kon loolu ab jullit da ko war a moytu rawatina di ko jéem a def métier. jërëjëf sëriñ bi mbokk mi nee na léeg-léeg day gis suñ mbokki takk der yi di dugg ci ay oto yoo xam ne xëy na su fekkee ci oto état bi la moom mën na noo bañ a fay waaye léeg-léeg ñu nekk ci aw yoon ñu arrêté bu oto dugg ci te duñ fay muy laaj loolu ndax loolu dana dagan ci waa ji nga xam ne moo dugg ci oto moom police bi ak lan la ci lislaam topp kooku nga xam ne moom dugg ci oto bi te dugg ci oto jàmbur te fayut borom. waaw bu fekkee ne dama jàpp nag ne loolu bu amee moom xëy na borom oto bi moo ko may xëy na. bu dee oto boo xam ne day transporter ñuy fay ku ci dugg te mayuñ la da ngaa war a fay. léegi nag xëy na fii nit ñi takk der léeg-léeg ñu ragal ko wala am lu tax luñ bàyyi xel ba tax bu duggee ñu ne ko yow bul paas. bu fekkee ne du ger de lu baax la. mën naa nekk ci baabu taawun waaye dama nuru lool nag ne ki dugal ab takk der ci otoom
ne ko may naa la paas bi ma ngay seenu ëllëg ci moom itam bu amee lum daf war ko topp dara ñu may ko waa na ger law bi ci des it taawun al ismi la ndax ngir bëgg soo jàddee yoon ñu bañ laa topp tax yi itam boo ji dikki nga ne ko bul paas loolu ger la te ger dëgganut. jërëjëf sëriñ ci leer yu am solo mbokk mi day laaj nee na ndax dagana ci jullit muy jaay cigarette. jaay cigarette dëgganut suñ jar ndax lan ndax cigarette ci boppam dafa dëgganut li wér mooy borom xam-xam yi saxal nañ ne baaxut ci wér-gu-yaram naan saxar amul benn njëriñ nit baaxut ci wér-gu-yaram te it ab jullit nag warta lor boppam warta lor keneen te ñaari nit ki tux daan lor boppam daana lor ki muy dendal am na ñuy tuddee at tadxin a salbi nga xam ne ñi dend ak yow di naan saxaar soosu tax mën nañ jox ay wér di ginnaaw nag dëgganut te amul genn anam buñ ko mën a jariñoo kon jaay ko dëgganut ci lislaam dañuy wax ne lépp loo xam ne amul genn anam buñ ko mën a jariñoo jaay ko du dagan jënd ko du dagan cigarette ci la bokk parce que cigarette amul lu jariñu lu naan saxaar te naan saxaar dëgganut kon mu leneen amul njëriñ waaw jërëjëf sëriñ ci leer yu am solo yooyu meneen mbokk mi day laaj ne mu ne ndax dagan ne ci jullit muy jaay loo xam ne dañ koy wooye ne day dëgëral sàkkara ndax nee na loolu liggéey bu dagan la wala ab jullit war naa mën a def loolu. waaw bu fekkee ne xam nga néew doole ci wàllu googu wéradi la bu fekkee ne li muy jëfandikoo dul sobe du luy jeexital ci wér-gu-yaram faaw ñu xool loolu bu dee sobe la moom sobe la su ko jëfandikoo bu dee loo xam ne it baaxut ci wér-gu-yaram ab jullit wut te yàq wér-gu-yaram bu muccee ci yooyu nag dara nekku ci. jërëjëf sëriñ bi leer am solo ma kii nee na day laaj ndax dagan nitu jullit muy jëfandikoo ndab loo xam ne dañ caa def sàngara maanaam bi ñu defee sàngara ba noppi nga xam ne utiliser diñ doon utiliser sàngara moom te dem na ba deñ ndax dana dagan ci jullit mu jëfandikoo ndab loolu. waaw bu fekkee ndab boo wax ne lu mel ne butéel boo xam ne am ñol la ca nekkoon bu deexee ñu raxas ba mu set ba nga xam ne xet gaag caf ka gaag melawoo dara nekkatu ca te it mandarga muy wane ne lii kat ñol la tax su waa dara nekkatu ci ndax day mel ne dañu ndab la woon rek loo xam ne xëy na nit ko def ko ci waaye nekkul lu ñu jagleel ñollu kese waaye mën nañ cee def ñollu buñ ko raxas ba mu set mën caa def leneen rawatina waxaa na nag bu amee mandarga moom yoo xam ne boo ko yoree day da ngay siiwalal njaay moom di siiwalal am ñollu booba mu baax ndax loolu moom kenn wuru cee jàpp ci lépp lenn lu koy tasaare waaye ci misaal bu doon nag butéel yoo xam ne xëy na dañ ko doon jëfandikoo mu jeex amul benn mandarga nga jël ko raxas ba mu set wicc ba jeexeeti ñollu dara nekkatu ci waaw nag mën ko jëfandikoo ci leneen. jërëjëf sëriñ ci leer yu am solo kii day laaj nee na lan mooy atteb koo xam ne dafa jàng aw saar wala ab aaya ci ñaari rakk yu mujj yi te mu nekk farata lan mooy ab atteem. waaw julli farata ak julli naafila julli naafila moom xam nga ñaar rakka la ñuy julli loolu ci mosab Malik waaye farata ñaar rakka yu mujj yi Faatiha képp lañ bëgg njàng ko ca waaye boo ci yokkee aw saar it nag def nga lu ñu la sant tudde waaye dara warul la doo sujjóot julli gi yàqu waaye nag santul la ko. meneen mbokk mi day laaj mu ne kii góor la goo xam ne dafa am ñaari soxna yooyu am koo xam ne mbërëg daf ko gaar mu ne mu wax seeneen soxna si nekk ndax da nga mën a waxtaan ak ki nga xam ne mbërëg moo ko gaar ngir mu mën a aaye ci ka nga xam ne mbërëg gaaru ko muy laaj loolu ndax daga na ci lislaam ndax lan la ci lislaam wax. waaw bu dee ay ayoloo day ci ku yor lu ëpp benn soxna waajib la jigéen nit bu amee lu ëpp benn soxna daa war a yamale ci ay panaanam doonte soxna sa aye daa am ngànt moo xam ngàntul baax na nu mu ko waxe wala daa wéradi lu tax wërta bàyyi ak ayam di dem ci keneen lu dul ne soxna soo sama may ak ayam kon bu juboo ci ne su ma gisee baax sama ay may naa ko sama wujju sañ na ko loolu sañ na ko waaye moom rek moo koy sañ nag ñu door ko xañ waaye kenn sañ góor sañ te wax ne yéen ku ci aye bu amee ngànt ma jël ay gi jox keneen moomu ko ba di ko joxe moom mi ko moom nag su ko neexee may ko. jërëjëf sëriñ mbokk mi day laaj mu ne dafa am góor goo xam dafa am ñaari soxna waaye ñaari soxna yooyu si ñaari néeg yi benn néeg soxna si ci moo am salle de bain léegi nag mu aaye ci néeg ki nga xam ne amul salle de bain ndax dana dagan ci moom mu su xëyee ba war a jëfandikoo li ko lislaam wax muy sangu ndax dana mën a dem ca néeg soxna sax nga xam ne aayewu ca te fa la salle de bain bu nekk muy laaj loolu lan la ci lislaam wax ak nu mu war a def. loolu de ñu ngi njëkk lijjanti lu tax kenn ki am salle de bain te kenn ki amu ko
ndax àq jigéen la nga dëkkal ko ci fi nga koy dëkkal maraafiq yi mënta ñàkk mu am fi bokk na ca wanag waañ yooyu noonu fi li jaadu mooy jigéen ju ne am ko xëy na fii moom aada ju rafet ak jigéen yu baax ñoo fi nekk ba di bokk wanag di bokki waañ waaye li jaadu ñoom boo leen dëkkalee ci benn barab kenn ku ne ci ñoom daa war a am lii tax fa mu nekk kër kon nag kenn ki nga wutal ko wanag ci biir néegam Cees amu ko bu ci àndee soxna nangoo baax na nangoo baax na ndax bu dul loolu rek kee da nga ko matalal mbiram kee nga màngil ko ndax yooyu daa bokk ci mënta ñàkk ak lu mën a xew bu ayee ci keneen ki am wanag wi bu mu layee mukk damay bëgg sangu moo tax ma dem ci wanag wi kenn ndax dañuy wax ne ak ay wartu dugg ci néeg ba di fa dugg ndax wanag sangu moom boo fa duggee da nga jàll ci biir da nga summiku loolu mën na faa xew kon loolu du dagan ci ku ayewul bokk na ci ay ki nga ayee mën ngaa taxaw ci buntu ne ñëpp nag nuyoo boo fa amee soxla su farit mën ngaa dugg taxaw wax soxla sax waaye bul jàll ci biir toog sax tëdd ci lal yooyu ku ñuy tere toog ci bi lal tëdd nag jàll ci wanag mu ci raw kon benn na def wanag wi foo xam ne ñoom ñëpp dañ ci mën a yem su boobaa ku mën a ayee dañ ko mën a jariñoo loolu mooy li gën bu dul loolu nag su ayee ci keneen ki amul wanag mu def na soxna soo def ginnaaw amul wanag ki néegam bu aajo woon na muy def na ànd ak moom def noonu jërëjëf sëriñ ci leer yu am solo yi mbokk mi day laaj ne mu ne koo xam ne day jëfandikoo wirdu maxuus lu njëkk ñu naan asalaatu xayru mina nawmi mu ne loolu ndax su ko defee ci njëkk waxtu wi ñu wax asalaatu xayru mina nawmi dana am wirdu wala day bàyyee ban wax asalaatu xayru mina nawmi ba noppi mu doog a jëfandikoo wirdu gi. jërëjëf sëñ Thierno xam nga alwirdu maxuus daa am waxtu wu ñu taamu am waxtu wu ngant waxtu wu ñu taamu bu dee wu njëkk wi bu suba yi mi ngi tàmbali jël buñ xaajee guddi gi juróom benn xaaj bu juróomi jàllee maanaam fi ñu noddi noddu gu njëkk du sori foofu la tàmbalee kon nit ki mën naa wirdu ba noppi tekke leneen sax ñu door a noddi noddu gu mujj naa nekk ndax loolu ci muxtaaram la bokk bu dee ginnaaw bu ngoon mi it mi ngi tàmbalee bu takkusaan jotee du buñ julee takkusaan waaye bu takkusaan jotee moo tax nit ki léeg-léegi mën na ko fekk foo xam ne du mën a julee mën naa wirdu njëkk mu jiital wirdu yi bu noppi door a julli lépp mën naa nekk jërëjëf sëriñ ci leer yu am solo yooyu mbokk mi day laaj ne mu ne dafa am benn xale boo xam ne dafa nekk ci biir bitigu waay juróom léeg-léeg nag mu am aajo joo xam ne day yittewoo faj aajo jooja mu daal di jël ci alali waajuru moom daal ci faj soxlaam te waajuru béwu ko muy loolu ndax aajo jooja dana dagan ak lan la ci lislaam wax ak nu mu war a def lu mu war a mën a def suñ Thierno jël alali jàmbur te yëgu loolu mooy sàcc faaw ñu bàyyi xel loolu muy alali baay ak muy alali yaay ak muy alali mag moo ci am alali jàmbur boo ko jëlee te yëgu ko sàcc la bu dee ci foo xam ne dañ la fa wóolu bàyyi la fa wor la loolu xiyaan ñaari benn baaxu ci xëy na sàcc da ngay làqut def ko ki ñu wóolu ci bàyyi la ci alal ji nga jël na loolu wor la benn baaxu ci kon kuy liggéey bàyyam it di ko liggéeyal ngir yàlla bu amee soxla na ko wax bàyyam ginnaaw moom mi koy liggéeyloo di ko taxaw jàpp naa ne bu amee soxla su dee su far bu ko waxee dana ko may mu def ko waaye moo gën di jël lu jëluwul mbokk mi day laaj mu ne ndax dana dagan ci ab jullit muy jaay ay yére yoo xam ne xëy na yére jigéen la ci jublu yoo xam ne dëppwut ak la jigéen war a sol ci li lislaam wax mu ne ndax ñawkat bi nga xam ne ab jullit la dana dagan muy ñëw ay yére yoo xam ne day ñàkk dëpp ak lislaam moo xam mu ko ñëwal jigéen wala góor muy laaj ñoom ñaar ñooñu lan mooy seenub àtte ak noonu war a def waaw xam naa faaw nag lu dëppwut ak lislaam mooy lan mooy du ne bu dee yére yoo xam ne ab jullit waru koo sol moom lu mel ne yére sooy kenn waru koo ñëwal góor ndax loolu dimbali na ci bàkkaar la ndax dañ koy dee góor di ko sol waaye jigéen mën na ko sol bu dee yére yoo xam ne xëy na nañ ko ñawee mën naa tax kenn waru koo sol ci bitti waaye léeg-léeg am yére yoo xam ne dañuy tere koo sol ci bitti waaye terewuñ koo sol ci biir néeg ndax jigéen ñi am nañ yére yoo xam ne yére biir néeg la mën nañ ko sol ñëw seen borom kër loolu terewuñ ko ñawal jigéen joo xam ne xam nga ne ci néew la ko yemal waaye nag nga ñawal ko yére yoo xam ne kenn waru koo sol ci bitti te leer na la yow ne ci bitt la koy sol loolu yaa ngi jàppale na ko ci bàkkaar kon ñawkat bi bu ko leeree ne kii kat li mu koy ñawal nii nit waru koo sol ci bitti te moom nag ci bitt la koy sol kon yaa ngi koy dimbale waaye bu fekkee da nga koo gis rek nii mu ñëw na ñawal ma lii te muy yére yoo xam ne man dañu ko
li ko tax a jóg mooy biir te yow xamoo ba xam dana ko sol ci biti waaw sañ nga ko ñaw ndax am na anam guñ ko mën a jëfandikoo gu dagan moom kon bu ko jëfandikoo ci anam gu daganut moom jigéen ñi mooy am bàkkaar waaye nag bu doon loo xam ne sañi su koo sol moom nga xam ne du ci biir du ci biti loolu kenn waru ko ñawal kenn ab julli. jërëjëf sëñ ci leer am solo lool mbokk mi dane dafa am benn waay boo xam ne ab liggéeykat la woon suñu borom dogal mu faatu waaye bi muy faatu mu bàyyi seen soxna ak ay doom diggante mag ak i gone waaye moom liggéeykat boobu mu am ay biens yoo xam ne da koo bàyyi woon léegi am ci ndax muy laaj nee na mag mi ak soxna si bi ñu demee ba ca kanam tuuti rek soxna si daal di génn àdduna te bi muy avant muy génn àdduna fekk na borom kër bu njëkku génn àdduna muy laaj ndax soxna soosu génn àdduna am na àq ca biens yooyu nga xam ne moom la borom kër bu bàyyi wala déet lan la ci lislaam wax. waaw bu fekkee dégg naa laaj bi de nit bu faatoo bàyyi alal jum moom ña ko war a doon ñëpp am nañ ca wàll muy ay soxna muy ay doom muy ay gone muy ay mag bu dee alal jum moom kon war nañ ko bu fekkee dafa bàyyi woon muy liggéey mën nañ koo séddale ci ay pourcentage xam ne góor gu ne am na ci nangam jigéen ñu ne nangam % soxna su ne nangam lu bénéfice ba génne ñu séddoo ko mooy loolu mën na nekk xëy na nag léeg-léeg nit faatu bàyyi alal joo xam ne moom moo ko fi bàyyi parce que léeg-léeg nit di liggéey ci barab këru liggéeyukaay ga wax ne bu ko fi faatu dinaa dimbali njabootam nangam loolu moom ñoom ña ko bu fekkee ne doonatul lu mu doon cotiser di ko fa bàyyi bu dee moo doon cotiser ba muy liggéey bu faatoo ñu war koo génnee boobaa dañ koy miraas bu fekkee nag loo xam ne kër gam doon liggéey ñoo ko coobarewu di ko dimbali te loolu dañ di am rawan tubaab yi dañ koy def lu bari ñoom nag suba seen ndimbal la luñ joxe kañ ko joxe ko moom buñ ne gone ndaw lañ koy jox ñoo ko moom buñ ne jigéen ñi lañ koy jox ñoo ko moom nañ ko séddale it mooy wéy ndax loolu du alal miraas alal la ñoo xam ne bi waa ji faatoo la ko ñeem may ak njabootam ñoom ñu ko mayee nag nañ ko mayee mooy wéy loolu bokkutee nag mu am alal ju mu fi bàyyi woon mu faatu ñu war koo jox njaboot gi waa dañ koy miraas ndax bokk moom ni lislaam santaane miraas jërëjëf sëriñ ci leeru am solo yooyu mbokk mi dane lan mooy àtteb ki nga xam ne suñu borom da koo teg nattu feebaru toqal saa yoo xamee ne jàpp na bi mu jàpp ba noppi war a dem di julli ji bi mu demee ba julli rek daal di gis ci ay yéreem ay tooy yoo xam ne da ko toqal léegi muy laaj ndax dana dagan mu jàpp julli gee su jullee gee ba noppi ci biir njàppum gee moom ndax dana dagan mu julli ci naafila wala déet lan la waaw xam nga ko yor wéradi yooyu ñuy tuddee salas nga xam ne sobe suy génn ci moom la ci lu dul sago wéradi la mën naa doon gaanuwaay mën naa doon ngelaw mën naa doon sobe su ne kooku liñ ko sant bu julli jotee na jàpp bu jàppee ba noppi mën naa julli kon ku fekkee day sësale naafila gi ci géej gi bu sëlmalee mën na ko caa jokk waaw benn jàpp moom mën na ci jokk ngi mel ne rek ku doon naafi nit ki sañ naa tiim ngir naafila mën na caa sësalee naafila kon ki moom itam jàpp mi am na ngànt ci waxtu wu ne jàpp di toj boobaa bu julli yooyu jotee na jàpp bu sëlmalee ci géej gi te nar caa teg ci saasa ay julli mën na ko caa sofale bàggal jërëjëf bi sëriñ bi kii nee na ndax dana dagan ci koo xam ne dañ ko dénk alal joo xam ne daal xëy na moom ko bi nga ko dénkee nag mu ci liggéey ba far asaka war ca muy laaj naka la ci génne asaka alal ko jooju nga xam ne moomu ko waaye dénk nañ ko mu ci liggéey ba asaka war ko ci nan la koy génne ak lan la ci lislaam wax. asaka sëriñ Cerno ki ko moom la ko ci asaka war du kiñ ko dénk ki dénkaane mooy xam ne barab sàngam dénkaan na fa alal ci coobareem la ko bàyyee kon at mu jot mu xayma ko boole ko lim am bu asaka waree mu génn ko moom mii nga xam ne dañ koo dénk alal mu di ci yaxantu ci lu dul ndigal borom loolu de lu ñuy tere la ndax wóorul te it mën na koo xañ kóolute gi ñu ko wóoloon waaye dañuy wax nag ne bu fekkee liggéey na ci ba am ci bénéfice bénéfice bi moo koy moom ndax bu pertoon day fay dañuy wax sax nag alal jooju bénéfice boobu li gënoon mooy mu saraxe ko ndax lim def nii ak tooñ la alali jàmbur ñu dénk la ko nga ciy soppaxandiku ci anam goo xam ne du ndigalam loolu dëgganut dañ koy tere waaye su ko defoon na bu am ci bénéfice moom bénéfice am xëy na bénéfice boobu nag lañuy wax ne bu ko dencoon at parce que da koy war ndax moo ko moom donte mu saraxe ko lépp nag moo gën
waaye jëmmi alal ji moom du moom moo ciy génnee asaka. waaye ki ko moom moo war a bàyyi xel ne barab sàngam dénkaan na fa nangam. buy lim alalam bu at mi dee bàyyi wàlle ko xel. jërëjëf sëriñ bi ci leer yu am solo yooyu. beneen mbokk mi day laaj nee na kii ab liggéeykat la ci place lay liggéey waaye saa yu liggéeyee ba noppi day xaaj bénéfice bi ñetti xaaj. benn xaaj bi mu jox ko mu jagleel ko place ba nga xam ne moom la luyee beneen xaaj bi mu jagleel ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci di ànd ak moom di liggéey beneen xaaj bi mu jagleel ko boppam muy laaj loolu ndax loolu lislaam digle la wala ci xalaati boppam la ko def ak lan la ci lislaam wax. waaw jëfalante bu mel na da bi ci dagan mooy li ñuy tudde xiraat ñenn ñi di ko tudde mudaaraba mooy nga jox ab liggéeykat alal jox ko capital mu dem moom di liggéey jënd marchandise yi mu jàpp ne bu ko jëndee am ci bénéfice mu jënd ko di jaay suñu dem ba waxtu woo jot ñu génne capital bi teg ne bénéfice bi nag ñu séddoo ko ci nañ déggoo bénéfice bi su fekkee ne waa ji moom alalam ba noppi jox ko barab sañ na ne ko bénéfice dañ koy xaaj ñetti xaaj benn bi dugg ci barab bi ma la jox benn bi dugg ci yow mi doon liggéey benn bi dugg ci man mi la jox sama àll sama capital nag ñu delloo ko waaye bu perte ma amee dañuy bokk perte amaa yow nga wut sa àllal jënd sa marchandise sarse sa boutique woo nit ne ko kaay di jaay suñu saa bu ñu réglé bénéfice bi ñu séddoo ko loolu daganut moom ndax ab liggéeykat la boo xam ne daa xamul ñaata lay am ab amil bi ujra daa bokk ci sart yi tax mu wér ñu xam ñaata lay am kii nga wax nii nag xamul ñaata lay am fi moom dañuy dem ba régler rek ñu ne ko ren bu nu fi nanga ma génn loolu daganut bàyyi xel lu baax benn nga jàppee ko ab ajiir di ko fay par weer wala par ay bis lu ngeen déggoo saa bu waxtu jotee nga fay ko wala bu dee par at la lu ngeen juba rek waaye na xam ne am na nangam joo ko ameel bu waxtu tàngam jotee mu lay liggéeyal nag wala nga jox ko capital moom mu tànnal boppam marchandise yi muy jënd di jaay boobaa da ngeen a bokk di liggéey souvent nag da ngeen a bokk bénéfice pertement ñëwee ngeen bokk. jërëjëf sëriñ bi ci leer yu am solo yi kii day laaj ndax dana dang ci ab jullit mu nekk ci barab boo xam ne dafay liggéey waaye foofa nag moom la mu fay liggéey mooy di jaay ay xeeti si ak ay boisson yoo xam ne lu dagan ci jullit la waaye ci biir barab bi nag barab boo xam ne dañ fay jaay sàngara muy laaj ndax dana mën a continuer foofu dafa jaay wala daa obligatoire la mu génn ndax barab bi ci biir dafa am fu ñuy jaay sàngara. waaw bu fekkee ne barab ba ci biir rëy dañ fay jaay sàngara te moom mu bokk ci ña koy jaay nga xam ne ki jënd dal mooy tànn bu nee lu dagan laa bëgg nga jox ko bu nee lu xaram la bëgg nga jox ko suba moom daganut ndax taawuna alal ismi la sàngara yàlla rëbb na ci fukki nit bokk na ci ki koy jottalee kon ki koy jël di ko joxe wala kii rax bitéel yi ñu koy naan sax wala ndab yi bu taqee bu noppee ki koy raxasaat ngir ñeneen man cee naan ñëpp yàlla rëbb na leen kon bu dee lu mel na loolu daganut ab julit di yëngu ci lu mel noonu jàppalante ak ñeneen ci bàkkaar la jërëjëf sëriñ bi ci leeru am solo yooyu beneen laaj mooy kii day laaj ndax dagan na ci am murit koo xam ne dafa jéblu woon ci ab sëriñ jox ko boppam waaye ñu dem ba ca kanam sëriñ boobee mu jox boppam gisut la taxoon mu jox ko boppam mooy du nekkul la taxoon mu jox ko boppam daal gisu ko mooy ndax dana dagal mu bàyyi ko dem ci keneen wala déet. dama jàpp ne mbir mi tàmbaliwut foofu de. war a tàmbale ko mooy ba mu koy jox boppam lu taxoon. nit ki booy wut àndandoo ci yàlla. wax tabiri rijaala qabla soxba. loolu lañ sunu sëriñ jàngaloon. waaw booy ànd ci yàlla ngay dem ba mu leer na ne kii yoon wi nga bëgg mu jaar la xam na yoon wi te maga ja. kooku moom daa war na ci ay loxoom mu ànd ak yow. waaye bu fekkee nag ne da doon làmbute rek njuumte la du ci bi mu demee ba xam ne kii jarul yoon waaye ma ngi ci jékki-jékki tànn lu mu xamul. waaw waaye rek war teefu la ndax bu fekkee da nga sóobu yoonu yàlla. ànd ak koo xam ne nii sóobuwul yoonu yàlla. waaw boo ñu ci àndee nag yaa tooñ sa bopp. ngeen àndee ci wéy. yaa tooñ sa bopp bu fekkee nag njuumte wala ñàkk xam moo la ci dugaloon saa boo ko xamee nag yaa war a génn. jërëjëf sëriñ bi ci leer am solo kii beneen laaj la mu ne waaye la joo xam ne dafa jéblu woon ci ab sëriñ ginnaaw bi sëriñ bi génne àdduna nag muy laaj ndax obligatoire la mu jébli ci doom ji wala day dem ci keneen ak lan la ci. waaw loolu de alhaji Mbàkke Buso mos na cee tontu radiyallahu anhu sëriñ Musaa Ka ci ab taalibe bu ñuy tarbee bu sëriñam faatoo nu muy def mu joxe ci jàngale mu leer nee na ku toll foofu
mi ngi mel ni xale buy nàmp bu yaayam faatoo te mat a fer dañ koy feral waaye bu yaayam faatoo te matagut a fer nag faaw ñu wuti kooku àggale am na ko mooy lan ki ñuy tërbiya dañ lay fóot di la duy bu fekkee noppee guñ ci yow sa kilifa faatu war ngaa wuti kooku àggale bu ko doom jamanee alhamdulilah su ko mënut kenn ko ko mën baax na waaye war ngaa wuti moom ku la àggaleel tarbiya bi ñu doon def ci yow muy taxaliya ak taxaliya bu fekkee nag bi sëriñ bi noppalu fekk na yëpp nga mat kon sooboo ci des kon soobu moo ci des ndax dañ la doon defar jàng nga léegi doxo ci des kon ñaar yu la sëriñ Mbàkke tontu woon sëriñ Musaa Ka ridwanullahi alayhim ajmain jërëjëf sëriñ bi ci leeru am solo beneen laaj mooy kii dafa jàpp boppam ne ab murit la waaye nag amutub sëriñ bi muy dund daal ma ngi topp ndigali sëriñ bi di ko jëfe waaye nag jamono ji muy dund amut jàppwut kenn muy sëriñam mu ne muy laaj ndax obligatoire la ci yoon bi képp koo xam da ngaa war a topp sëriñ bi noonu rek ci am njàngale wala obligatoire la nga wutub sëriñ ak lan la ci. ok xam nga bu fekkee li ma wax léegi ne la. nit ki moom daa dem ba yëg ne. am na fu mu bëgg a dem te mënu fa yóbbu boppam. kon faaw muy bu ko fa yóbbu. soxla na ku ko fóot dindi yi ne ci moom ci ay tilim tilim. soxla na ku ko duy yi manqué la ci yu baax mu def ko ci. kooku faaw mu wuti ku ko defal. mënut a toog rek ne mooy ne kon ku wopp la ba noppi toog ne du ma faju. kon bu xam bu ko leeree ne moom mii. li war ci taxaliya ak taxaliya nekkagul ci moom. daa war a wut ku ko defal. kon faaw mu am sëriñ bu ko defal. du doy rek nga ne man bokk naa ci Bàmba ji. waaye nag kenn du sama sëriñ. faaw mu am nit koo xam ne dem jaayanteeg moom. mu di ko taxaliya. di ko taxaliya. su kooku génnee àdduna te matagut it. daa war a wuti fu mu ko àggalee. ci njabootam. moo gën a rafet bu fekkee ne am na ca. bu ci amul nag mu wuti ko feneen. waaw waaye moom faaw nit ki di am bu bëggee dox ci aw yoon te xamul yoon wi. faaw mu am nag kooku ci womal. waaye du fetal moom sëñ boo xam ne fuy fii ngay mujj ko koy def ko ne fuy fii ngay mujj. te mooy jekki-jekki bokk naa waaye bokki woo ci neen. lii na ci yow ci ay jàngoro demoo ci kenn mu dindil la ko. faaw nga taxaw nit ku baax. koo xam ne lay womat. di la dindi ci yow sikk. di def ci yow ay baax. bu dee ba mat nag léegi ko àndate da ngeen ànd ngir yàlla. ak sàmm kóllëre. waaye nag sóob moo ci des. sëñ mag bi ridwanullahi alayhim am na ci mag ñoo xam ne bu leen defaree bañ noppi bañ delloo dañoo toog fañ toog. la mu defoon ci ñoom ñu wéy di ko def ci ñeneen. du tee nag sàmm kóllëre rek ak njaboot gi sàmm kóllëre rek ña nga seqaloon daara ja. loolu lu am solo la. ndax ci mottali kóllëre bokk. waaye nag sóobu nag mooy liggéey bi. waaw raxas nañ ba nga set ñu duy ba nga fees bul taxalaat sa bopp. te bul toog it defoo dara. kon foofu sóobu la war doon. sóobu boobu nag ànd caag ña nga baaxoo woon àndal. wala ña fi sa kilifa bàyyi. day gën a rafetal yoon wa da ko gën a baaxal. jërëjëf sëriñ bi ci leeral am solo yooyu mbokk mi day laaj mu ne lan mooy ngëneelul góor gi nga xam ne wala waa ji nga xam ne day julli ñaari rakk ay fajar ci këram te ñu wax ne ca jàkka ji lañ ko war a jullee waaye moom mu jullee ko ca këram génn kër ga di dem ca jàkka ja avant muy àgg fekk ñuy taxawal julli suba nan la war a def ak lan la ci lislaam wax. waaw xam nga ñaari rakk ay fajar. dañuy wax ci mazhab bi ne jullee ko jàkka moo gën. yeneen naafila yëpp nag. jullee ko ci kër ga. ba ci rawaati bi nga xam ne def. bala ngaa julli tisbaar boo julli tisbaar ba noppi bala ngaa julli boo julli timis ba noppi. yooyu nga defee ko sa kër moo gën. waaye ñaari rakkay fajar moom nga defee ko jàkka ja moo gën. waaye boo ko defoon ci kër gi nag. sañ nga ko yit nag. léegi daa gën waaye néewut ni waajib la. boo ko defee ci kër bu demee jàkka ji da ngay toog. ndax waxtu wu nekkul waxtu naafila. genn naafila lañ fi mayee ci mazhab bi. muy ñaari rakkay fajar. soo demee toog buñ taxawalee nga julli naka noonu bu fekkoon sax yow julli woo ñaari rakkay fajar àgg dugg ci jàkka ji fekk ñuy taxawal. su boobaa da ngay ànd ak ñoom ndax bu xasee dugg ci jàkka ji moom buñ xasee taxawal julli farata geneen jullit amu fa gudul farata ji dañuy wax nag bu fekkoon te ne yow da ngay dégg ñuy taxawal te ak seegoo ci jàkka ji nga mën a taxaw ci bitti julli ñaari rakkay fajar yi. te imaam rakka bu njëkk bi du la raw. loolu dañuy bëgg nga def ko. waaye nag suñ xasee taxawal farata ji moom. da ngay dugg ci farata ja waaw. boo
boo xasee am raw la ba noonu da ngay julli farata bu nee ba jant fekk nga fay ko ñaar rakk fajar xam mooy genn naa fi liggéey nga xam ne moom dañ koy fay jëdes yëpp nag bu waxtoom jeexee jeex na mbokk mi day wax ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa nekk ci ginnaaw imam léegi imam bi nag da ko dégg mu jàng ihdina siratal mustaqim muy laaj lan la ci lislaam wax ak lan mooy àtteem. waaw xam nga am na xeeti yàq yoo xam ne yoo xam du soppi maanaa yàq yi gënut nag waaye du yàq julli ki waaye liñ gën a taamu na mu ilimaan ji doon koo xam day jàng-jàng mu set mu leer waaye bu dee koo xam ne day yàq-yàq yoo xam ne du jeexital ci maanaam bi nag bu tey julli ko baax na insha allahu taala. jërëjëf sëriñ bi ci leeral am solo yi mbokk mi day laaj mu ne fii ñu nekk ci sunum réew dafa am ay loi yoo xam ne dañ koo tëral yoo xam ne jaaykat yi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu garab danañ ko jëfandikoo muy lu mel ni Protek léegi muy laaj ndax ki nga xam ne daf ciy liggéeyee dana dagan mu jaay ko koo xam ne du amul soxna ndax su ko jaayee da ci am bàkkaar wala déet wala lan la ko ci lislaam. waaw xam nga sëñ Thierno lépp loo xam ne dimbalante ci bàkkaar la daganut ab julit di ko xam ba noppi di ko def kon loo xam ne liñ koy doyee lenn la boo ko joxee koo xam ne amul soxna te xam nga ne da koy jëfandikoo kon da koy mooy yàlla kon boo ko xamee ba noppi jàppale ko ci yaa ko jàppale ci mooy yàlla borom bi day tere loolu koo xam ne xamul lu mu koy doyee moom wala am na soxna waaye xamoo ba xam foofu la ko jëmee wala leeru la kooku moom boo ko jaayee yow def nga da ngay jaay moom nag bu ko jëfandikoo fu jaaduwut mooy am bàkkaar waaye ku la leer ne fii dong la koy jëfandikoo boo ko jaayee am nga ci bàkkaar ba jërëjëf sëriñ bi ci leeru am solo yi mbokk mi day laaj mu ne kii benn waay la boo xam ne xam naa dafa mel ni dafa bëgg nu tukki jëfandikoo ay kayit yoo xam ne nekkul kayitu way juram muy laaj loolu lañ la ci lislaam wax ak nu mu war a def wóorut gënut nag ndax xam nga wax lu bokkut ak li am la loolu jàpp naa ne ku ko mën a moytu it mooy li gën te léeg-léeg mu indi ni ay jafe-jafe masalan ni diwee ko la jur te diw moomu jur la waaw loolu wax la mu tënki te it yeneen lor mën na caa juddoo saabu dem ba fay moo tax bàyyi xel daal la yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam waxoon ne ittaqullaha wa ajmilu fi talab loolu julli bu dee war a ko bàyyi xel bàyyi leen xel yàlla te rafetal bu ngeen di sàkku waaye bëgg jàpp ne tukki ndax ñu bari dañuy wuti jàpp nañu mun demee dañuy am waaye nag deme fi am lënd deme fi loo xam ne dëgganut loolu yu wóorut kon du sàkku gu rafet ndax daa caa tegoon ne fa inna nafsan lan tamut hatta tastakmila rizqaha bakkan du faatu te wërsëgam jotu ko ba mu jeex kon jërut wutin wu ñaaw ndax du soppi ci li yàlla nar dara wutin wu ñaaw yëpp fekk na li yàlla programme ne moom nga am dong ngay am gis nga sàcc yi ñoo yàkkamte rek lu ñu mën a sàcc fi ne li ñu war a am dong la ñu am duñu sàcc mukk lu seen wërsëg waaw lépp lu ñu lekk seen wërsëg day lew di araam waaye seen wërsëg lañu sàcc kon buñ teewoon ni li war a ñëw dana ñëw kon nañ yàkkat ba gàddu bàkkaar te amul leen njëriñ moo tax loolu amul jëru ko li gën rek mooy nit ki di def lu leer ginnaaw day wut na wutin wu rafet lu ca dikkal nekk lu dagal jërëjëf sëriñ ci leer yu am solo mbokk mi day laaj dafa bëgg ñu leeral ko diggante waddiju ak maniyu ak masiju muy laaj ñoom ñëpp lan mooy seen atte waaw yooyu yëpp de ci mazhab imam Malik bi ñu nekk sobe lañ maniyu ndox la moo xam ne day ànd ak bànneex day jeñu buy génn masiyu ndox la moo xam ne bànneex sëy moo koy génne xalaat wala laalante wala xool woot yi nag ndox muy jékki-jékki di génn la li gën a bari ginnaaw ngaanuwaay lay génn waaye yëpp sobe lañ saa bu génnee ci nit ki war naa raxas fa mu doon génne ba mu set raxas la ko fu mu ko taq te it balaa julli wala muy jàng alxuraan wala muy wër kaay war naa jàpp yëpp ay ndox la yoo xam ne xëy na ci melokaan yi xàmmee leen loolu dana jafe da woote diggante masiyog waaye liñ gën a ràññi ko daal mooy woot yi moom ñaare nit ki day gaanoo ba noppi rek gis leen luy génn lu tax bu dee masiyu nag ñaare di xalaat sa soxna soo gëj a gis wala yu mel noonu wala ñuy la bànneexoon ci laalante wala ci wax yooyu mën na koo génne jërëjëf sëriñ ci leer yu am solo yooyu mbokk mi day laaj mu ne dafa am istixaara gu ñuy wooye ramlu muy laaj lan la ci lislaam santaane ak
lan mooy ab àtte. remlu mooy gisaane sëñ Cerno dëgganut gisaaneeg te néeg si rëdd ci suuf si dafa yëpp yem mooy rajmu bil xayb la jéem a xam xay bu ci foo xam ne du yoon wax leen istixaara gi ñu xam ci sunna moom gu ñu xam la ak ñaan la koy def ginnaaw boo jëlee ay rakka yoo xam ne naafila lay doon waaw maa yeneen buntu yi des nag di rëdd ci suuf si ak di kël ki nag ak yi demee noonu moom du ma tamoytu la waaw jërëjëf sëriñ bi ci leeral am solo mbokk mi day laaj mu ne sujjóotu xabla salaam ak baxda salaam la bëgg ko ci leeral ak lan mooy àtteem. waaw yooyu sunna lañ sunna yi lañ bokk maanaam nit ki bu jullee dañuy wax ci fekk ne ak julli bu ci njuumte amee nga jàng ko réparé ko moo gën di julliwaat ndax borom mi daa wax ne wala tubtilu a'maalakum maanaam jëf yu baax yi nga def bu ko yàq masala ngay julli bi yàgg nga jaawale yokk wala nga wàññi bul yàq jëf ji réparé ko sujjóot nag la ñuy réparé jëf julli bu dee da ngaa yokk ci julli gi lu ci bokkutoon nga waroon a julli ñeenti rakka nga julli juróom juum wala nga toog fa wartu toog wala yu mel noonu da ngay julli ba sëlmal boo ko salaamaaleykum sujjóot ñaari sujjóot jàngaat taaya sëlmalaat loolu noonu defar na manque yokk gi li nga yokk ci julli gi te bokku daf loolu moo gën nga jóg di julliwaat naka noonu ki nga xam ne dafa wàññi ci julli gi bu ma amee ñaar rakka ci misaal war a toog taaya mu fàtte ko ba jóg taxaw du delluwaat di toog day continuer xam ne julli gi manqué na taaya ji ci digg bi bu jullee ba sëlmal ba war a sëlmal ba taaya ji mat mu sujjóot ñaari sujjóot baa mu waat taaya ji waaye bu koy baam bi yoon nag du ànd ak salaatu ala nabi du ànd ak ñaan daal di sëlmal kon ñaan ak salaatu ala gi ñuy wax ci taaya ji mujj ki sujjóotu xabla salaam wala ba'da salaam santuñ ko mu di ko baamuwaat kon ab doxu rasul la yem daal di sëlmal nga xam ne kon benn sëlmal la doon boo xam ne waaye dugal na ci ñaari sujjóot yoo xam laata muy sëlmal la ko def ngir jàngee ko li mu wàññee ci julli gi te bokk te manqué ci loolu nu moo gën nga jóg di julliwaat kon léegi gis koo xam ne di juum rek daa taxawalaat loolu njuumte la ndax dafa nga lu baax loo tàmbali bu ko yàq ginnaaw may si na ko yéwénal ko kon sujjóot ba'da salaam ak qabla salaam ngir yéwénal julli goo xam daa am lu ci nekk lu ci bokkut moo xam luñ ci wàññi la wala luñ ci yokk la waaye da koy defar sunna la soo xam ne lu baax la am na ci yoo xam ne soo ko bàyyi woon masalan tey ku fàtte bàyyil woon ñetti sunna ci misaal nga doon julli ab rakka nga jàng fatiha ba mu jeex rek nga daal di sëggati fekk yaa ngi waroon jàng fatiha ko saar ci ñaar rakka yu njëkk masalan da ngay àggal ba rukkoo ba siggi da ngay daal di àggal sa julli xam ne rakka ba manqué na fatiha manqué na taxaw gi ngay taxaw ngir jàngu manqué na béral wala yàllu kon ñetti sunnaangoo kooku boo da nga war a sujjóot xabla salaam bala ngaa sëlmal boo ko defut sëlmal fàtte ko ba génn jàkk ci dellu sa kër julli gi yàqu na kooku da nga war a julliwaat su matul ñetti sunna nag dañ la koy jéggal bu xasee yàgg jéggal lañ la ko doo ko dabaatal julli gi du yàqu waaye su xasee man ñetti sunna julli gi day yàqu bu dee sujjóot ba'da salaam moom du faat mu ko fekkoon da ngaa jékki-jékki fàttaliku ne daaw amoon na julli goo julli woon nga war a sujjóot ba'da salaam te defoo ko da nga koy def am lu mu yàgg-yàgg dañ koy fay ndax day mottali li manqué woon ci julli gi donc ne sëlmaloon nga julli gi yàquwut kon dabaatal ko du wees waaye bu dee xabla salaam moom bu yàggee doo ko mën a dabaatal kon dañuy xool ba xam li taxoon ngay sujjóot mat na ñetti sunna waaw kon julli gi yàqu na nga julliwaat matul ñetti sunna jéggal lañ la ko jërëjëf sëriñ ci leeral yu am solo yi xam naa sun dernier laaj mooy kii day laaj mu ne ndax sangoo sawum gaynde dagan na ci ab jullit wala déet sangoo ko ngir lan sangu moom li ma ci xam ngir sedd la am ngaan waaye nag du seddal bu fekkee njabar la njabar daganul benn bi ci desit nag sawum gaynde bu fekkee sax na mosab may dañoo wax ne gaynde dañ ko sib kon am ngaan waaye day nekk lu ñu sib dégg nga yooyu yëpp nag jëmmi yéene ci ko lal sax moo mat a bàyyi xel lu tax sangoo ngaan waaye bu gaynde yéene jooju mu bokkul yaa laa jàpp ndax li ko lal du lu jàpp loolu moom amul solo yi desit nag du sangu nañ ko tuddee neneen sangu moom ndox mu set lañ ko def ànd ak saabu ngir set sa yaram wala boog ndoxum kese ngir laabal sa yaram kon sangu ñaari la ngir set wala ngir laab ngaan waayam gaye nag mënu ci benn kon nag lu tax nañ ko tuddee neen lu sangu dee diwoo ko nag ngir fajoo yooyu dëgganul jërëjëf sëriñ bi ci tontu yi am solo yi
kon seen émission gàggante moo nekk noonu képp koo xam ne bëgg ngaa ànd ak ñun ci émission bi mën ngaa woote 531 91 98 mooy numéro yi nga xam ne ku ci woote da nga mën a ànd ak ñun xam naa dañuy jox sëriñ bi mu tàggatoo rek su ko defee ñu tàggu yéen benn yoon. ok jërëjëf sëñ Thierno ñu ngi lay dellu di leen